soci dell'associazione, senza il quale contributo questa serata non sarebbe possibile organizzare. Lu gin yaga te yene yaga kon nak bu ngeen man rek rew la yalla ngeen ko man xamna dañu nekkata ak waxtu yi way bu teene ko ziyara sunu bokk bokk lu bokk daara ji makoy laj masala yi bari ndax man yalla dimbali ma dama ko mudina ko laj rek man ko ak oustaz nangam ni koy wax man ka dama jam dara ko baab la jaan mu sen bi gaaj yalla ko fal ko rafet xam xam te la bi ci wax ñu ngi lay sant di la gërëm ñi nga taxawa bel gam ñi ñi ñoko fal sen bokk yalla yalla ko def sen ak sunu mag ak lu seer ak ibrahima ndiaye la nga xam ne mën a gis bi ni ko rek bu ma jàllee sa Moussa Sall man seen ak nag waa Ansar Dine nag loolu da ko gestoo rek gis waa Ansar Dine jamono Serigne Mbacke soxna sama sag ma gaay baax yi maa ngi ñoom Serigne Mame Gor Seydou ñoom ñu leen ziar yi ñëpp soxna Ndeye Diagne Ndiaye man soxna Diarra lii mooy dëkkaloo dafa am ak nga dëkk Bergamo tey jii ci cabaay yi Serigne Issaara l' ambassadeur mu joge Sénégal ñëw ngir bir soxna jaar nga ne Bergamo di fa dëkk te dana ñu bay bi fayoo tàn nga tag soxna yëpp ñëw ànd ak ñoom gis digal yëpp gaay yàlla yàlla ko gis ba waaye soxna jaar ñi lay liggéey noo wala la fay mbokk ñu ngi lay gërëm di la sant di siyaat bopp yëpp sama mbokk boobu Thierno Sall mu ànd di liggéeyal l' ambassadeur de l'islam Serigne Mame Mbodj Cheikh Mahamadou Sall Sadio di siyaat ñëpp bàyyi ko ñu kenn Serigne Sadio sama mbokk di baax na yëpp ku leen juum xam ngeen ni bis bi nag tey ñu ngi ko jëmalee sama jëm. bokku ñu ni hôpital bi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci trop ak ci santam di leen ziaré te di ko jox ñu ziaré bi taaru ci tay ñu yaa oustaz Alim Sall di borom xam-xam bu mag waaye di nit bu jaaxe ci l'islam kenn ku nag xam ne ci biir nii l'islam fu ko mosee laalee fu ne da nga gis jéem di soppi ko di sax ci saal yaakaar naa ne soppi ko sax ci saal di nga seen travail bi nga toog tey ci boole ko xam ne di ñu di leen di leen nuyu la ci biir soxna yëpp rek moom tamit jàppaat ak ñoom di leen suñu ni ci am trois jours dañu am ay jafe-jafe ci ay kii bu ko defee di sant mbooleem mbokk yi ñu ngi waroon tuuti kenn ku ñu ne waaye nag xam ngeen ne ñu xam ne ñu mën a xam bu ko defee ñu bëgg a leeral rek mooy ne oustaz ñu ko gisee sa tey dañu bëgg ci xew ndax tey jii fi mu toll waaye di mbokk yi parce que laaj yi naa ngi gis ñu ci fii ci bëri ñeent ñu nekk fa yëpp dañuy waaye nag kon lu loolu loolu ndax defoon ca waxtaan bu demee ni wii
yalla limi sant moy mo ben non ñaar yëf nak yu ñëru yu dokk da lay wax leg leg ci biñ wax ci réew mu walu walu parité mané dañuy jaawalé goor ak jigen ñoyam waye ñu rooguñu aw loolu tam ko xamé dañ nopp ci parité waye li tam yalla daf do sant lu nek ben waye sant lu ñuro lan ma ñuro ñuro moy ñun ñepp ñu am sikki manam bu yalla ko ko amul sikki dem sawara ñu amul kawar am problème kon fofu yalla du tut fofu bu ne won niro moy yeen ñepp ngeen di sol ay xaftan kon ku sol diin am problème bu yalla ne won ñun ñepp ngeen rafet ku ñaaw fo jëm ngeen baal na yeen ñi ñaaw donc suñu borom sant ñu ñu niro wala ñu bëggoon na liggéey ba ñun ñepp ñu nekk ay tidjar ay bala non nopi wala ñu bëgg liggéey ba ñun ñepp ñu nekk ay mouride wala ñun ñepp ñu nekk ibad loolu ñu tuddé niro fofu yalla sant ñu meñ niro du sun problème lan la ñu sant moy ñu nekk ben loolu la ñu sant kon man nañu ñak niro ba nopi nek ben waaw kay man nañu ñak niro ba nopi nek ben té nek ben nak politiciens sénégalais ñu koy tambalé nan ya ko na sax nak waye dañ koy tambal mom am ko dina solo parce que do jëk jëk da né ben non civil sénégal mo won dé rek amé ci victoire yu bare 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 waye nak dina jox ñe dal ni noy benno manam di set benno dal ni benno bokk gis gis ñe ñun ñoy benno pour défer pénci bi ñe dal ni benno pour économie dox kon muy ñaata benno ñeen ci benno kon benno am tahsabukum jami'an wa khudukum shatta man nga yaakar ne ben lay waye bokku ñuy programme kon suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa bëgg ñu nekk ben lan mo ñu nekk le ben ban ko sabaram wahdatul aqida moy ñun ñepp ñu bokku lu gëm wala ñu bokku lu gëme yalla ñu bokku nunu gëna yalla gis nga fofu lu yomb la tidjar mourid khadim layel ibad ñepp man nañu bokk akida lu bokk akida amana rasul mo ngoy rek len amana rasul ma unzil ilayhi min rabbih wal mu'minu ben mbok yalla da wax fi ne kim yoni won ci mom gem nako gem na yit alquran mu'minuna yit nak kullun amana gis na mu'minuna ku ci genn ken wal mu'minuna kullun amana kon aqida wahdatul aqida bu ñaaral li ci bu bëggé nek ben moy wahda sa'i wa shara'i moy limu merlo nek ben limu deglo nek ben nga xamné li talib seigne abbas sall bi di nakar ko mom ngay fekk talib seigne mbacke soxna bi diko nakar bu ki gando ya lu ci penci ma te se ci gambe le lu ci penci ma fo jëm munako li do fi amati munako moma tax jëm lolay nek ben
waye bo joge diko songi te sen kuy beglo nek ben dana sori fof wa serigne fallu radhiyallahu anhu waxon na len ne semor daf ko wohon mok hadj abdul aziz aljuma midi semor ak nim xamé senegal ak vendredi mu wolen midi 11h30 midi moy kar seigne fallu ak radjal ta ki ñu bunti bi auto bi dañu ne di japp ne ko mëtu ko la seigne abdou non ubbi porte auto bi mëtu ko seigne fallu ne ki ubbi porte bi mëtu ko waji taxaw mu ne seigne abdou ñew na seigne fallu seigne abdou ñew na ñu ne ko waaw waaw ñew na benen mu ne lim fi wax yokuma ci baat wañuma ci baat da ci wa tokh lool moy nek ben yomb na moy li ñuy merlo ñun ñepp lu dox li ñuy beglo ñun ñepp lu dox waye ba amé ko xamni ki lay merlo ke muy beglo ki lay beglo ki moy merlo ki dama mel ni ka takkon ñaari jabar yu jubo rida hasi يهيج بها بزخط هذا إن أمن عتاب دائم في الليلتين وادي النار اللي برد تقي وخمن كم يقلم يهر ليلين وقلم يهر ليلين كم يقلم ليلين كم يقلم يهر ليلين كم يقلم ليلين كم يقلم ليلين كم يقلم ليلين كم يقلم ليلين فيل فيل mu fay ki bay ñu ndu ko taal legi nak kum ayé sa ñeñ ya nga nan ko neena ba bu sét rek lolu yal nako yalla yi kon ñaar ñu bokku lu leen di deglo boole leen daana ci kenn ñettal ba ci buñu bëgge nekk ben moy waqtu masadir wal maraja moy liñuy moñ mu nekk ben lan mo ñuy moñ manam nit ko xamne ki alquran ko dugg sunna ci nit bi tekk ko ñangale mak bi defal ko han lool mo ran tax ñooñu so ñewal ci nenn mak nak ñew ci garam di jang alquran téré bañ lay dal ma ñew ko dam bokk bo ma fi alquran be jang xam xam téré ba ngay dal mo ñëw ko bokk lé ba démé bay jang wax la arabiy yo ñu nga xamné bo joggé ci daara yi mag ni ba démé ci daara ci lé da ngay continuer rek loolu yalla yaa ko intina fa intina saxu fi sayyidu rabbuhu lillah ni ngeen fi xaba dal ni ngeen amé problème ñu wérante ngeen mag ko dello sen ko ko atalé ci moy téré bi yalla bi subhanahu wa ta'ala kon buñu bëggé nek ben dañu fexé ba suñu sappé nek sen sappé ali sallatu wassalam nek njitu sappé na mak nga ci rew ma nek jawri ni sax nga nek dañu nek mom la yalla jëm ci alquran ya ayyuhal ladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum wa'malu khayran yalla neena yeen ni ma gëm ma ngi leen gi sant ngeen ni rukondo ngeen di rukondo moy japp ci um koy julli xam nga départ bobu rek man nañu may ñepp di nek ben ndax ñoo bokk di rukondo mune wasjudu ngeen bokk sujudu
واعبدوا ربكم ngeen yeg seen borom suko defé wafal khair def lu bax yom len manam yalla ngi joxal fofu ne and nek ben day tax do ngeen songu man ko digeen ni tay bu soxna loto teurlon ben projet dal li xamne projet bi 50 euro mokay financer projet 50 euro ginaaw nek men ben bu ne ko ne na joxe ben euro mu ma bu ne won tay 5 million la bu calculer xam ko ne ñaata 1000 francs lay joxe rek mu ma yalla neena su ngeen amne juro ko and bi su do and mi yegma def lu bax yomb len def lu bax yomb len waaw da nay wax tañu suñu joge won magal ak Touba jaar kout kout ku ne ngab ben nango yemma waaw ngeen joge magal ak Touba jaar kout te kenn du romb kout te ngab ak nango yemma لكن ñaata million lay amul ak milliard ci seen benn mam lu ko waral nek benn da ko waral wof alu hay su ngeen nekke benn rek def lu tax yomb len su ngeen nekke benn bay sax lu yomb len bu ngeen tassaro nak kenn ku nekk new dole mu ne bu ngeen nekke benn wajahidu fi la yahaq jihad su ngeen nekké ben da ngeen mëna kër kër yi lu yaatal diiné yalla ci su ngeen nekké ben da ngeen mëna kër kër yi ci lu yaatal diiné ji yaatal bokk ji yaatal association bi lu bëgg yaatal rek bu nekké ben yaatal do yow tay so jogol dekk ci ak dekk nek protection dekk ba yeb nga sen carte jox ko kenn jox ko kenn fof nga wax ñom lu leer way bu dekk ba tassaro ñu jaar fi ñu jaar fi ñu jaar fi protection yi jaar ci son doori jaar mujahidu fillahi haqq jihad mu ngok mune bu ngeen nekké ben ñeen xamna huwa jitalaku yalla mo leen di tan yalla moy sélectionné ñim bëgg ñu nekk ben mu boole seen xol yi tapé ko té ko ci ben yoon loolu tax mu tuddé leen muslimoon ñu nam وسماكم المسلمين مول يالا لين تود ني نام فوف نك ني نيب تود غور جيجين ناك نداو تاريخا بو مانا بوك ريك سماكم المسلم يالا تي من مين خام avant yi di xew la len tudde won lool ndax dafa bëgg bo liggé ليكون الرسول شهيدا عليكم فبغ بو لغي يونت بي شيد لين الله اكبر يالا نو شيد بو لغي موي كروم رك تي بوك تي خيتام من كي تي لا بوك نور لا نو شيد خمغا بو ديمي تي ايرابور يي ñaari sédé ngay am lég lég passeport ak visa tuba bi mo xam xam na mo xam xam lu mo xam yi muy lak deug mo xam deug am ñaari rek da ba mo wacce almane suma sikki isa ko mo def na par man limi xoodu ci mel ci man ko noyé lo xam
waye nak degg na amé passeport xam nam kay waxé nak passeport té wala nangam ma xam li lay laaj ma jox mu ne ci bam yaa ko ko dal rek son poste ci mënu ko wax fa di wax gracié né fa na man ko sukura waye yalla momu dafa bëgg bu yow dal xiyamé ñu ñu ci séné xel mi ki ci la bok ki ci la bok ba ñepp jeex hayakum allah صوت الحج لك يا الله نبي لول ما دون سما تومب بو نيك موي داما سي بغونا وني لان موي نيك بن اك لوكو ووتالي نيرو دغ كون يالا سانت ني نيرو دا نيو سانت ني نيك بن نيرو جافينا لول وايي نيك بن يمن ني نيك بن بوك لو نيو گم تي بوك نكو ما باري bok ay yeg yeg ci bokkuñu ba bari waye bokkuñu nakari ak ñu ñuy deglo rek ñu daal nekk ben mu ñu sama ñaar lu tam moy wenn saar wo xamne kuy julli rakka bu ko amul elimu nañ ko fa muy al fatiha mbok yi sabo jangé al fatiha ki na meral bu do ko tuddu mënu ko ñak ñaan wa fekk ñaari guddi yo xamne du ñu tuddante melni ñaari bëjëna la waye ku julli ñaar morom ja xawa ndax da nga nan alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim malik yawmid din ayyam fa goxol julli ga yaq ngana yalla iyaka yow dom mak sama guddi wi na'budu lañu jamm te bo ci gënde guddi wi julli gi du bax te boko ci dugulé ci jubuulé yalla mu ngi sa boss mom bossam lay nangu ba ci ngeen far jubu té ñu wax dëgg yalla aduna seri cheikh neena ku japp ni nit mat na la non du do nelaw lolu lam sal al fatiha bi nga ne iyyaka na'budu na'budu joju dugal nga ci ki nga bëgg ki nga bañ ki nga kontro ki nga dëngol ki ngay soxoré bi nga na na'budu rek dugal nga dugal nga ci dan yalla mak mom mi nga xam duñ tuddante yow do nga la ñuy jamm su borom naaw dana ko wa iyyaka yow do ñi nak mak mom mi nas tay lu ñu sukkandiku legi nak ihdina yalla nga ñu boole jubale xom yalla ñu boole jubal même buñ jubaw xam nga lolu fatira ko jang ko meral jox ko lox degal rek na'budu نستعين اهدنا كو جيجن كين نيب نغي سي بير نيكو خام نا نيب نوبرو بوكو خامون نا كو غيس ريك بو خيي برام دوجتي فا ريك نانا سي مان لا نيك تكا القران ني جانال ني كو جولي تي بولو الفاتحه جولي ياخ fuk yo nak juroom ñaar da koy wax par bes kon nak nek nit ñi ben war na lay lool may sama ñaar lu tam ci joxoñ li ñu mëna def ñu nek ben al fatiha ci rabbi ñu téllu tam bu moy mazahirul wahda al islamiyya yinu yalla sant kuma mukallaf ko ne ma sant la ko mbolam la de santani do deg mu ne diw defal ma nang yalla di wax mur khujjo jox ma pak bi day wax ay yeen yor pak jox len ma pak bi ma tax yalla sin am lu lay wax way yaayo li fi bakkar ba na ci laj ko tagi yaay walisi mukk
يا أيها الذين آمنوا رجل الله يين يربط بجهل المقر وعين يوخ مك ديو دخم فدل الموسى عليه السلام bako yalla ne dama la soxla yak say bop ne ko tanno ba ci banu israël 70 personnes ak yow ngeen 111 dama len soxla dama len beug jox les 10 commandements Moussa sélectionné syndicaliste yi sélectionné politiciens yi serigne daara yi nangam ba am 70 personnes ak mom Cheikh Moudane Moudane gaay yeen bu leunde li ngeen ñew man nak baangi dem tay mercredi lu la wax waye gis nga bimu ñewé ne yalla assalamu alaykum sun borom fayu ko dede daf na ko wama a'jalaka an khawmika ya musa musa am say bokk yi ma wax nga tanaleen lu la ko ana say bok am sa jappane afil bi garaw munako hum ulai ala athari ni ngi ni top ci man tay le mercredi samedi dimanche ñom la ngi lay ñew yalla diko xaar rek munako wa ajjutu ilayka rabbi li tarda man nak ma ñew tay pour nga contane loolu wax yalla musa su man nako sa jëf tay ji yak na sa liggéeyu 40 ans lan moy def di mu ne ko da nga ñewte ak say bokk da nga ñewte ak say bokk sétu lol yalla won ko lan ne ko man limay diglo nit mo koy xalaat man manam ko defal na nga dëgg lima doon diglo moy nga am ak say bokk ñew kom baye nga len fa ñew nak lu mu ma deglu wa kam ñu leg leg ngay bëgg me ci ñep ñu def la ko nang la fa deg wi leg leg ab ndaw ko nda ñew sa kër nga togol ko pla bu du pla musab bi pla ba pla am ak bene faaj sama su bu kan jëmë won marché nga xamne tok na ba tol mi ma tol musuma lek su bakaj jenn waju bax ne san dima ewi rek keur kagn ngay ansi kagn ngay ansi ba ma ne ko vendredi la ansi mu dem parcel jeeg ya fa dakk su bakaj mu dajale len yeg jo xamni su bu kanji rek lañ mu dajale len ñu yenn ci su bu kanji bi ñu jogal juma rek lu tan ma dal dañu bu muy su bu kanji rek suñu fi di neus way fi ne limay bañ bañ su bu kanji kéro ci la aj deug na yalla ma yalla yeureum gis nga yalla nit da ngay def ni mo beutiko mu far dur ak kon ka tan na yalla ak mom du def non mom kay andal ak say bok andal ak say bok rek ñewal yow dom waaw mu tax ku dem ci yalla ki ne ngeen ni aduna ay bokam